yàlla suñu borom dana leen may yaatu goo xam ne seenu dund dana ko yaatu te nit ñi duñ ko gis ci saahir ci at yi ñuy dund waaye buñ seetee liñ fiy def rek day daal di doon lu yéeme Cheikh Omarul Fouti dañuy wax ne juróom-ñaar fukki at la dund Cheikh Omarul Fouti jàng na ba nga xam ne ulamaaw yi ya nekk ca Misra ak ya nekk ca Iraq rawuñu ko baayam du buur amul woon alal jamono yi muy dem Makka ci la dem Makka gën a jafe ndax booba duggul bateau duggul avion mu waxi nopp mu fexe ba ci fukki at la wër réew yi di woote jëme ci yàlla di préparer waaj di jënd ay fetal ak poudre ak i gànnaay xeex ci fukki at mokkal réew yu bari mu seet bu fekkonte ne fi mu àgg ci xam-xam dundam gépp dafa doon jàng rek du mën a weesu lool mu seet ne bu fekkoon ne dafa doon préparer jihaad ji rek nit koo xam ne amuloo alal nit ñi musuñu la topp nekkuloo doomu buur ànduloog ay nit yu borom doole yu lay dimbali yow kenn yaa jóg ñu seet na loolu mu jihaad jooju rek bu ko defoon ci dundam doy na sëkk ba jaaxal ñu bari ñu seet itam li mu bind nag ci téere nga xam ne lu ci ëpp tubaab yi sàcc nañ ko mu doy kéemaan ñu xam ne kon Cheikh Ahmad Tidiane nee na radiyallahu anhu toog na ay taalibeem toog diw sàngam ma gis la ko yàlla dencal ca àllaaxira te nekkul nit ku mel nenn lu dul nit ñi daj àdduna ay diw li la yàlla def xanaa dooma ci may maanaam di xamal nit ñi nekk na lu rëy la ko suñu borom dencal suñu borom kumpaam yi jàmm bu ñu koo xam li gën a rafet te gën a jub mooy maandu suñu borom tabaraka wa taala ci jagle li ma waxoon ne li arab yi wax yuulujul nahaara yujadu fi nahri maa laa yujadu fil bahri da nga fekk ci dex loo xam ne doo ko fekk ci géej géej sax moo gën a rëy waaye dex am na lu géej amul ngir mu ci nekk borom ba mu koy tëral néewul na ci kenn tënku ndax néewul ni man doo nga am dëgg ñun ñëpp xëy na kenn ku nekk am na dëgg waaye discipline ñu indi ko ci diine ji nga xam ne waa réew mi mépp dañoo tënku ci ngir imam Malik Sidi El Hadj Malik nafaana Allahu bi ulumihi nekkoon na ku bari xam-xam ba day waar demoon na ba gëstu gis xabdu ak sëbb la gis na xabdu lu dëggu la waaye gannaaw réew mépp ñu ngi ci sëbblu du ay teggin wuutee ñoom te lenn lu ci nekk dëggal discipline ngo nga gis ne kon mag ñi dañoo àggoon foo xam ne ci gëstu xam-xam ak dalalu ak yër jox seen dund gépp xam-xam tax nañu xam-xam bu leer bu wér bu dëgg boo xam ne ku ca topp doo juum mukk engagement bi nga xam ne militaire bi nga xam ne léppam nguur gee ko amee mu joxe léppam mooy tariqa li mu firndee moom dama waxoon ne adduna bépp hôpital la mbindeef yépp ay malade lañu malade bi du malaatu yaram waaye malaatu ruux la yonent yi ñëw di leen faj yonent yi bi ñu fi jógee am na ñu leen doon ci zahir am ñu leen doon ci baatin ñi leen doon ci zahir ñooy ulama yi nga xam ne ñoo jàng sharia ba xam ko di ko leeralal nit ñi ñooñu rek dañoo wax ne daa ji ñuy binde téere yi ñuy jàngalee lislaam daajam moom la ñuy peese yowmal xiyaam ak rangooñi aji ragal yàlla ji ragal yàlla dëgg ba guddi mënula nelaw muy julli di jooy rangooñ yi tuuru moom ak soxnaam fas yéenee dee ci yoonu yàlla dem di jihaar ba ñu rey ko deretam jooju ak rangooñi aji ragal yàlla jooju ci guddi ak daaxi aalim boobu la ñuy peese yowmal xiyaam bu ci gën a diis kon na aalim bi nga xam ne mooy xamle yoonu yàlla rek te maandu ndax aalim bi benn li muy wax mu di ko jëfe muy dëgg ci moom wala mu bañ koo jëfe bu fekkoon ne li muy wax daf koy digal nit ñi rek ñu di ko def te moom du ko jëfe aji perte ngoog Maodo Malick nee na araaka siraajan yaxraqu dahra nafsahu ngay làmp buy lakk boppam ngir di leeralal ñeneen mel ne sondel bu ñu taal muy tàkk bay jeex di leeralal ñeneen
te moom daf koy lor mooy aalim bi nga xam ne day wax te li muy wax du ko jëfe bi nga xam ne nag day li muy wax ak li mu xam daf koy jëfe moom moo am daraja jooju nga xam ne gindi gi muy gindi bindee fii ci bindam moom la ñuy peesee ka jaay bakkanam deretam ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam wala njiit loo xam ne sharia jiital na ko ak ki nga xam ne moo doon jooy guddi rangooñam yooyu. génne tudd naa fi ñu bari waaw tudd naa fi nit yàlla ñu bari gis nga man képp ku suñu borom yëkkati yéene naa la lam la defal te buñ ne ma woon ne yokk mu aju sama coobare mën nangu ko te kenn ku ci nekk lu ma la xamal ci lu baax danaa ko wax ah am na fu ma féete waaye nag yàlla ci boppam laa bëgg yàlla nag kon ku mu bëgg rek war naa ko bëgg képp ku bëgg yàlla képp ko yaakaar ne yàlla bëgg na ko rek bëgg ko loolu mooy dëgg te jullit ñëpp nga yéene leen jàmm yéene leen yiw bul fexeel kenn pexe moo xam ne day yàq kan si leen di sant ñun ñëpp gannaaw bi nuyoo bu mat ci jullit yi fi nekk yépp ci turu lislaam ci turu njabootu Cheikh Ahmadou Sakhir danu ne beneen jéego ngi bu mag ci lislaam bu ay doomi Sénégal jéggee ci jëm ca kanam ci liggéeyal lislaam ndax doomu aadama dafa ñëw ci kaw suuf ngir jàng ëllëg lay tari bu mokkalee ak texem sax bu mokkalul leneen ay xew doomu aadama dafa ñëw ci kaw suuf te fekkul lépp pare yàlla daf ko wàccal cër boo xam ne moo ko war a sottal foofu nag lañ koy natte mooy àndaar ji ñu koy natte moo tax alquran ne waxul amalu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu kon yéen kilifa yi diine yi yéen imaam yi jàkk yi am ngeen yenn boo xam ne xam ngeen ni mu demee réyaayu yenn bi rëccu leen moo waral ngeen taxaw taxawaay bii daaw daanaka ci waxtu bi wuy ji woon nañu woote boo xam ne ca Maroc buuru Maroc Hassan II moo ko woote woon woo ilimaani jàkka yi nga xam ne ilimaani jàkka yi am nañu jekku ci xeet wi ci jiite gi ñu leen di jiite ci li yàlla gën a fonk muy julli di wax ak ñoom ci xutba yi mën a walbati xol yi mën koo yëngal mën koo jëmee ci fa leen di jëriñ mën koo walbati ñu jox gannaaw la leen di lor kàttan googu suñu borom a ko jox kuy jiite jullit ñi jiite si julli lu am solo la ndax saxaaba yi bi ñuy tànn Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu mu jiite leen ci seen àdduna dañ koo natt ci njiite gi mu leen di jiite ci diine ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mas a tànn ngir mu jiite julli ñu ne ki yonent bi gërëm ci sunu diine gërëm nañ ko ci sunu àdduna kon nag seen liggéey rafet na seen taxawaay rëy na seen masuul yi itam noonu la toll maanaam seen responsabilité ndax li ñuy wax alqiyamu ruuxiya lu ñu war a maanaam xayma yi dafa bari valeur dafa bari ñu dem ba xaw a fàtte valeur yépp ba mu des benn mooy madde jarimatum la tuxtafar muñ gëm yàlla yéene sa morom jullit mu doon ak fu mu mën a nekk li nga yéene sa bopp di dox ci jëriñ ko loo ko xamal ci lu koy lor nga wax ko loo ko xamal ci lu koy jëriñ nga wax ko bokk ndey ak baay bokk fu ngeen jublu mooy li yàlla sant jullit ñëpp سائلين الله تعالى أن ينصرهم muy ñaara mu dimbale leen ci pas-pas bii وأيدهم كما نصر وأيد حبيبه سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأصحابه mu dëgëral leen gannaaw bu mu leen dimbalee it naka mu dëgëralee woon te dimbalee sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
وثبت أقدامهم على المنهج القويم الذي سلكه سلفنا الصالح بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يالنا يالا سخال سيني تانك ci digg ngir mu leer mi nga xam ne mag ñu baax ñi fi jaaroon foofu la ñu jaaroon ba dajeeg seen ngërëmal borom. maa ngi nuyu sëriñ Ibra Mbay mi nga xam ne tey sama kër najaay moo fa di mag mooy xalifa ba. mu ngi nuyu sëriñ Ibrahima Mbay mi nga xam ne kër maam Cheikh Ahmed Sakhir Mbay ci Louga moo fi mag tey. di nuyu sëriñ Saam. mu ngi nuyu sëriñ Saam mi toog. di nuyu alxaaji Jiili Mbay. mu ngi nuyu it alxaaji Jiili Mbay. di nuyu usra bi yëpp. mu ngi nuyu mboolem ku bokk ci askanu maam alxaaji Mouhamad Sakhir Mbay. ak xarit yi. ak xarit yëpp. ak mboolem mi julli di fi daje zukuran wa inasan. ak mboolem bokki julli di fi daje seeni góor ak seeni jigéen. di nuyu it ki nga xam ne fii moom la fi président de la république yebal pour mu taxawal ko fi. mu ngi nuyu it ndaw li nga xam ne lii moom la fi boroom réew mi yebal mu taxaw fii tànkam. di nuyu doomi soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di doxal xam-xam. mu ngi nuyu itam bépp doomu soxna bu réew mi ëmb muy doxal xam-xam. di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy xamal ko xamul lu ñu am ci xam-xam mu dolli ko boole ci dégg. muy ñaan yàlla mi nga xam ne ku xam moo la xamal ñooñu lu ñu am ci xam-xam yàlla na ko yàlla dolli te dolli leen ak dégg. ndax xam-xam teraanga yëpp moo ci gën kawe. ndax nee na soo dee lim teraanga yi xam-xam ci gën a kawe. yàlla ne borom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp. yàlla ni borom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp. ku gëm yàlla it yàlla ne maa ko yëkkatil sama bopp. ku gëm yàlla itam gëm gu wér yàlla ne maa la yëkkatil sama bopp. yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. mu ngoog loolu la aaya ja wax yàlla nee na ñi gëm ci yéen gëm gu sell ak borom xam-xam yi ko jëfe maa leen di yëkkatil sama bopp ca kaw. ataytu mulabbiyan da'watukum alsharifa rajiyan min allahi subhanahu wa ta'ala an yaqdiya li بسببها حوائجي الدنيوية والأخروية ويغفر لي ذنوبي. نينا ñewna wuutu wuy ji seen wuy si seen woote bii neena di ci yaakaar yàlla barkeel wuy si gi mu wuy si fii ba ay aajo mi adduna ak laaxiraam ak aajoy jullit ñëpp adduna ak laaxira mën cee fajoo. wuy jikki it maa ngi koy defal asaas ñaari aaya yi. nee na wuy si gi mu wuy si fii mi ngi koy fondement ñaari aaya yi. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. يلا جيغال سوني بكار ci wuy si bi musal ñu ëllëg ci mbugalum mu taram. xam ne boo ci wuy jee la nga fay jëfe jëf joojule dana dundal sa xol ci liimaan ba mu leer naññ dana la wommat ba yóbbale ci sa ngërëmal boroom jooju aaya dëgg. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Muhammadin wa bu ko defee man tontu leen ak noppal ji tuuti. asalaamaaleykum sëriñ bi. waaleykum salaam. sëriñ Babacar Mbaye mooy laaj question yi gannaaw bi mu la santee. muy laaj aynu rahmat rabbaniya wal yaqut al mutahaqiqa al haita bi maddati al fuhumi wal maani. moom lay laaj muy laaj bi ñëpp. a ngi laaj loo xam ne secret suñu borom la Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu moo def Jawharatul Kamal. nga ne Salaatu Fatih moom Cheikh Mamadou Bikri lañ ko njëkk a jox gannaaw bu mu fi jógee ba tey xutbul xawf bu ñëw jox nañ la ko yëpp amee nañ ko ci ñooñu jox nañ ko Cheikh Ahmad Tidiane waaye al Jawharatul Kamal moom moo ko njëkk a wax. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bari ay secret foofu moo
day julli ci yonent bi ci ay grade yoo xam ne doomu aadama yi ak duñu ci xam ko tàmbali waatal ma dégg waaw jox ko mu jàng lan mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad waaw moom mu ngi julli mu ngi ñaan suñu borom mu julli mooy salaatu ala nabi xam nga ne salaatu ala nabi moom ay forme yu bare la bari na ci yoo xam ne jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ci yoo xam ne ay nit yàlla dañu leen koy yëkki wala mooy maanaam inspiration dañu leen koy xamal ci seen baat yi ñu di ko waxee kenn ku ci nekk ya nga xam ne dañ la koo jox mu dikkal la te keneen waxoon ko wala jële ko ci yonent bi bokk la yi nga xam ne suñu borom daf la ko wax sax benn ci ay nelaw wala ci yeewu nga ñu xamal la ca nekk ci ay yërmande xam nga ne salaatul fatihi sax Cheikh Ahmed Tidiane njëkkoon na koo jàpp bàyyee ko dugg ci salaatul ibrahim yi ndax ngëneel yu bari yu nekk ci salaatul ibrahim ba yonent bi sallallahu moo ne ko dellu ci salaatul fatihi waaye jawharatul kamal moom ci moom lañ ko njëkk a xamee moom lañ ko yekkee wale muy julli salaatu ala nabi la nag salaatu ala nabi boo ci gis bi gën a simple allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim mooy bi ci gën a woyof loolu indi wuñu sax wa sahbihi ndax sax bi dafa topp maanaam comme ànd saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci toppat ñu xiyaas ko ci aalu yi maanaam famille yonent bi moom moo am nas moom la ñu bind moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def bi nga xamee ni itam alayhi salaatu wasalaam malaan ma ñëm ko yiirale woon muy Fatima Seydina Aliyun Seydina Hasan Seydina Husayn tam wax ci la mu wax ba li bankum ri ci ahlal bayt wa tahirakum tathiran ñooñu nga xam ne ñooy diggu aal bi waaye nee ñu c'est Muhyiddin bi nee na ba saa di taxaw bépp chérif ci nga bokk léegi nag moom ci salaatu ala nabim la boo xam ne wax na ci yu fort dëgg la adduna bi jullit ñi ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ñuy dingat ci ndax li ñu xamul la ñuy dingat Seydina Ali dafa ne annas a'da'u ma jahilu nit ñi noonu la ñu umpale la ñu li nga umpale rek xamuloo ko doxewul la nga xam ne noonu nga xamee wala noonu nga bëggee moom ngay ndax daf ci bari yu leen lën ak it tëgg boo xam ne al astam boobu ci arabiya bi gën a bari ci ahlul lughati xamuñu tëgg gi ñu am dingat boo xam ne def nañ ko ci loolu wante moom yeekee wala maanaam ilham la boo xam ne noonu la dikkee si Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ku ko dingatoo si Ahmad Tidiane rek dingat nga yéen itam fa mu jóge ويأخذهم الحائطة المركز الفهوم والمعاني wax yàlla ci boppam moom xeeti xam-xam ulama yi séenuñu ko ulama yi séenuñu xam-xam yooyu mu ne nag muy ñaan suñu borom nag mu julli ci yonente bi nga xam ne mooy jëmmi yërmande sallallahu alayhi wasallam dafa ne innama ana rahmatun muhdatun ni ma ko waxee ay yoon ci jotaay bii yërmande yàlla kese la ju ñu joxe ju ñu may ko mbindee fi ban rahmatu rabbaniya xam nga xadaraat yi dafa bari al xadratu rabbaniya al xadratu ilahiya al xadaraat yu bari la xadara yi ñi xam yàlla ñoo mos cafkaya ba xam benn bu ci nekk looy wut ci ak la ngay wut na mu demee ca fan ca ban nga ko cay wute ak booy teewlu na ngay teewloo ci ban yooyu aarifoona billahi yi ñoo ko xam waaye loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa am fu mu féete suñu borom ndax dafa am alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya alxadratul ahmadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek mel ni mbindeef fekku ko ca mel ni mbindeef mënu caa tëbboo ndax ëpp na xeli mbindeef yi ak seen i daraja ak seen i xam-xam alxaqiqatul muhammadiya nag ca la ko yonente yi doon ak wàllu yi wàllu yi yëpp li ñuy donne ci yonente yi ñu ko donne yonente yooyu ña ngi ko donne ci wàllu yooyu ña ngi ko donne ci yonente yi ñu ngi ko donne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo déggee ñu wax benn wàllu yu ne ci isa biyun ko ju yonente yàlla isa la wala muusa biyun ko ju yonente yàlla muusa la wala ñu ne ayu biyun wala ko ju ayoba la dafa fekk la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yonente bi kii donn la mu donne ci yonente ba ci la ko donne moo tax ñu askane ko ci moom waaye lépp ci yonente bi la jóge kon du caa génne buñ ne wàllu sàngam isa bi la du caa génne day masih yi day chrétien déedéet maanaam la isa doon ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam la doon ci isa moo tax ñu askane ko ci al yaqutatul mutahaqiqa li ci Ahmad Tidiane jublu moom moo ko xam
dañu wax ne la woon ñëwoon ñoo ko xam la woon ñëwoon ñoo ko xam moom te ñëwoon la ñoo xam la woon wala yaqutatul mutahaqqatu ndax fokk booy wax ak nit yàlla sax buy wax ak nit ki day wax ak moom ci li mu xam bu koy misaal di ko misaal ci li muy dund moom itam mu ngi melal yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko melal ci li nit ñi xam yaaquuta ci pierre précieuse yi gën a am solo la bokk booy réyal dara di ko fonk di wane ne lu am njëg lu rëy la lu jar lu nekk la nga ne yaaquut la wala marjaan la yaaquut ak marjaan ni ñu nekkee ci pierre précieuse yi dañ koo jox beneen martaba boo xam ne moo gën a kawe loolu ba lépp luñ fonk mën ko koo misaale kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu nee al yaquqatul mutahaqqiqa dafa am daraja joo xam ne daf koo dëggu moom dëgg ba muy xaq al haqiqatul muhammadiyya boo xam ne keneen ko am da nga koo doon rek ci moom waaye du ci sant ci yow muy loo xam ne dafa dëggu ca la mu ca ne meloo ba mu gëm ko meloon alxaisa yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax naa leen ni leen saahir bi laay firi dafa peeg lépp ndax ci leeram lañu bind lépp ni ma ko waxee woon ak géej yi mu sëmb bi mu nekkee yàquuta bi mu fi jógee ba bi nga xamee ne suñu borom ma ngi koy xool utu yërmande bi mu fett leer yi yonente yi soqi koo ci ak leer yi ñi nga xam ne ñooy xarit suñu borom ñëpp loolu lépp yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa delluwaat ci moom bu la wàlli yu ne xam naa sama borom te bindagul dara la mu doon ne ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi boobu moom mooy la suñu borom nekk bind mooy yaaxoote bu mag boobale mu nga xam ne mooy cosaanu lépp kon moo peeg lépp mooy xarit moom doo nga peeg markazul fuhud wal maani ci melo yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf koo defal bu ñu waxee dégg mooy maanaam daal ak xam maanaam wax ji nga xam li mu tekki dëgg ba ci biir ba mu jeex tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha sidna ali dafa ne ana siddiqul akbar laa yaquluhu ba'di illa al kadib aw illa al munafiq man maay siddiq bi gën a mag keneen du ko wax sama gannaaw lu dul fenkat yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man maay njëndil xam-xam alin mooy bunt bi alin bunt ba rek la kon te alin dafa ne woon nañ ma laaj asamaan ak suuf lépp lu fi jaaxal nit na ma ko laaj te bunt ba rek la alin Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne mooy xabru lumati mooy fóoree xeet bi biñ ko laajee yow yaag sa doomu bàyyi yooyu muy alin na ngeen demee ci xam-xam mu ne man benn toq rek laa ci ay géejam géeji alin benn toq ca la Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne mooy xibru lumati moom la ca xam-xam boobu fu ko nit ciy jëlee ci dégg maanaay turi suñu borom yi moo lamb lépp ci la lépp nekk ci lañu rawante xam-xam ci xam-xam ci xam maanaay turi suñu borom yi ak coppandiku gi kon markazul fuhumi fa nga xam ne dégg yëpp maanaam xeeti xamin yëpp fa nga xam ne mooy centre ba mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam markazul fuhumi wal maani mu ngi lan li ma foofu leen ci des mooy rek ñu dégg ndax ñeneen ñi laaj waaw salaatul xaq maanaam bi lay laaj ci salaatul xaq bil xaq al kanz al a'zam ifadatika minka ilayka ihatatu nur al mufassal ma huwa nur al mufassal yaa ngi may laaj waxi jaamur boo xam ne sama yoon nekku ci maanaam bi lay laaj ndax sama yoon nekku ci dama ci gëstu te xam mo maanaam ana fu mu tàmbalee salaatul xaq salaatul xaq bil xaq tala al xaq bil xaq mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni mu fenke ci digg yonente ak ci digg adduna bi indi mission boo xam ne mbindeef mësula indi mbindeef mission bu diise ne boobu tala mooy lu jekki-jekki fenk ñëw ci mbindeef yi moom nag mooy alxaq dëgg ndax ci la lépp soqi koo moom gannaaw suñu borom tabaraka wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alxaq mooy naasirul xaq bil xaqi mooy dimbalee dëgg mooy fab dëgg dimbalee ko dëgg mooy fab dëgg doon ko ci ay caaxaan ya seey waxul jaa alxaq wa zahaqa albaatilu booba moom maanaam ci kaw suuf mooy dugg gi mu dugg màkk dugg ci kaaba yi daaneel xërëm yi doxe fa daaneel lépp luy xërëm ba xërëm di nga tas mu yëkkati lislaam ci zahir ci baatin bi itam noonu la texeelee ruu yi nga xam ne ba muy rañaan ñëpp wakk na leen ñu gett ko
sallallahu alayhi wa sallam kon talaatul xaqi bil xaqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu def bil xaq la ko def ndax lu tax luy bil xaqi mooy ndigalal suñu borom santaane suñu borom mooy alxaq bi nga xam ne biñ ne naasil xaq bil xaqi mu ngi dimbale dëgg ci kaw suuf ci kanamu mbindeef yi lu mu leen dimbalee ndigalal suñu borom bi nga xam ne mooy xaq mooy dëgg-dëgg te suñu borom ci boppam mooy alxaq ndigalam mooy alxaq kon talaatul xaq bil xaqi alkanzul azam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy trésor bi gën a màgg dégg ngeen maam bi wax naan kanzul kunuuzi bi fadlillahi qad jaani fa kayfa laa ubi rahmanu naa jaani kanzul kunuuz boobu al ismul azimul azam la al ismul azimul azam ak asirul masuun suñu borom di ko jox lu dul jaam bu mu wóolu al ismul azam kenn du ko jox jigéen kenn du ko jox borom xel mu des kenn du ko jox kuy moy kenn du ko jox ku sàggan kenn du ko jox ku dof kenn du ko jox ku koy wax kenn du ko jox ku koy jëfandikoo ci àdduna ci mbiri àdduna wala Cheikh Sadibou radiyallahu anhu wax naan laysa alwaliyu allazi bisiiti yashtahiru wala allazi bi umumi sirri yantasiru wala allazi yajmau al adyafa yutimuhum wala allazi kashfuhu yudra bihi alxabaru bal alwaliyu allazi fi llahi xaaba an al akwani ma lam yakun fihi xadaru fa yawmuhu suwarun wa layluhu saharun wa sumtuhu fikarun wa nutquhu ibaru kooku moo xam nga lii kon yooyu duñ ko wax jox mukk asirul masuun nag mooy loo xam ne ki ñu ko jox taxañal nañ la jamono la amoon ba suñu borom bindagul dara ak ba ba yemal xi am lépp ñii lay mel mënatoo def lu naqari suñu borom nan la ko mooy asirul masuun axfaa li sirral masuun allahu xubban wa la ilaha illa allah am na ko ko wax asirul masuun ak al ismul azimul azam al ismul azimul azam kenn du ci ñaan lu jëm ci àdduna lu yëkkati sa maqaama yawmal qiyaam nga ci ñaan wala loo soxla ci suñu borom wala loo soxla ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ki ko am mën na ñaan asirul masuun ñu jox ko al ismul azimul azam suñu borom tabaraka wa taala dana ko jaarale ci malaayika dana am wali yoo xam ne malaayika leen koy jox ak ñoo xam ne nit a leen koy jox ak ñoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo leen koy jox ak ñoo xam ne ci wax yonente bi lañ koy xamee ci lañ koy génnee ñoom wala maa yi wax nañ ci wax yu bare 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 yépp yoo xam ne yu mën a réeral ay nit la waaye tur yàlla wu mag la woo xam ne bo ñiñ ko dénk dañ leen a wóolu wóolu goo xam ne buñ xamee ne bu jant sooyee ñu faatu te mën nañ ne jant bi taxawal bul dox ñu wax ko jant bi taxaw loolu duñ ko jox ku koy fooye Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na dañ ne de xutbul xaw soo koy am wala chaise xëy na man kan chaise la waaye suñu borom jox na ma ko waaye du ma si ñaan mukk lu jëm ci àdduna ndax dafa xam charte yi Cheikh Omar Fouti yi wax na ne ñetti amin ñëpp amee na ko ko ñetti amin yëpp bu ci nekk amee na ko ko al kanzul azam mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax lépp lu nit di wut ci yàlla ma nga ca moom ci moom nga ko mën a jëlee gannaaw afraad yi loolu nag wala ne kon mooy ndàmbal li gën a mag ndax lépp li suñu borom denc ci yërmande ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko lëm ba bala nga koy gis ngay sell boo xam ne sa xel du xalaat dara ci lu ñaaw benn yoon waxuma sax nga di ko def wala nga di yitte woo war koo def waaye di ko xalaat da ngay sell boo xam ne doo jàppal kenn dara da ngay sell boo xam ne gi fa la sell mën a yem ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa sell boo xam ne ci lu sell lay dugg bu ko defee da nga gis jëmmam man nga gis jëmmam te doo mën a wax ak moom nga gis ko di lox wala du too mën a xit bi wala nga tëdd daanu da nga ko mën nga koo gis ba miin ko ba mën a wax ak moom gis ngeen tontu yooyu sëñ Tuubaa doon tontu ci wax yi wuldu fatan ak Ibnu Hanbal bu mu naan bi may bind tontu li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaxoon ne ba timma ne ma ñoom kat ñoo wuute ñoom waa gànnaar ñi mu wuldu fatan ak Ibnu Hanbal waaye Xasaali Ahmadu Tijaani Sanusi wuute wuñu maanaam kenn ku ci nekk da ngaa wàcce amatu naasi seen manzila seen wàcce ba ñu war a wàcc xamal leen nag ne ulama yi niñ demeek wali yi mi ngi demee ni wali yi dem ak yonent yi la ñu rawantee lu dul ulama la arifoon yi xanaa alkanzul azam moom lu mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ndàmbal lépp a ngi ci loxoom lépp gis ko rek
ak texe la goo xam ne dootoo yàqule mukk ci àdduna ku ko gis dootoo yàqule xanaa ñi ko gisoon ci dundam te gëmuñu ko ñoom gis ko dafa leen di alak mun lan waaw munu taxaat loolu mutalsam ak noonu mutalsam mooy leer bu ñu lëm leer boobu ñu lëm nag nga xam ne leeru suñu borom la bu mu warul mbindee bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moom lañ ko xottil mu tëbboo ci yooyu yëpp ay garaat la yoo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane xam na na mu demee ci yonente bi la tax muy wax bokkul ak lii nga xam ne baat yi ci arab moom la teg ak ci tasawuf boo jàngee tasawuf la ñuy wax te ngay mën a dëgg ba